Sonko gouvernement nangam sangam en tant que ñaankat xam naa ni ñaa ngi ñëw ci yow di wax ak yow. tey lan ngay wax ci loolu. mais xam nga ay affaire Adji Sarr ak Sonko sax dañoo bëgg yàpp Sénégalais yi léegi. parce que ñun dañoo sonn talu na ay Adji Sarr ak ay Sonko xam nañu taal pour ñu defaral réew mi gis nga ñin dañoo war a am fulla suñu bopp ak fayda gis nga affaire politiciens yi dañ ñuy dof loo gis nga boo demee bitim réew boo demee Russie wala nga dem fii Ukraine wala nga dem France wala nga dem Italie wala nga dem États-Unis ñoom nekkuñu fa di ay Adji Sarr ak ay Sonko li ñuy def mooy luy avancer seen réew lu tax seen réew nekk ci état bu baax nekk ci lii mais nekk fi ay Adji Sarr ak ay Sonko ko ay kii viol ak kii mais chaque jour rek ay effet sexe rek la Sénégal di wax non non am na leneen li gën a yitteel mooy na ni liggéey réew mi mu avancé gis nga bombe nucléaire yooyu la ñuy wax Sénégal sax da ko war a am Sénégal sax dafa war a am boobu comme àdduna bi yëpp Sénégal dafa war a avancé mais Sénégal sax amul dara lu dul ay est-ce que mun ma ko sax ay pétard laa ko mën a waxee non non ay pétard laa ko mën a waxee pétard rek la am parce que li Sénégal rek loolu kese la am parce que mais Sénégal war na tey romb fiof mais instant gis nga lii dañuy fontoo te nit ñi dañuy xool réew mi gis nga réew président Macky Sall ak Sonko bi man li ma gëm mooy président Macky Sall bu demee ba xam ne réew mi mënut si dara na ko jox ay loxo yu wóor ñi téye réew mi fekkee président Macky Sall pare na pour liggéey na liggéey ñun bëgguñu koo xam ne liggéeyul parce que boo xoolee Sonko mu boo gisee fekkee li muy wax fekkee fas na yéene pour liggéey ko réew mi na ko jox mais ñun Sénégal bu ñu jox suñu réew mi nañ ko xool kuñ koy jox nañ seetlu kuñ koy jox buñ ko jox ko xam ne baadoola la wax naa la baadoola moom boppam rek la xam wax naa la baadoola moom xamul xiif réew mi xiif na xamul xiif réew mi mar na boppam rek la xam moo tax buñ koy jox nañ ko jox koo xam ne am na yërmande koo xam ne xol bi rafet na koo xam ne yëg na nit ñi mais ministre yi wër Macky Sall tuuti bu amee ay ñu gore tuuti la ñett la wala ñeent mais xaaj bi yëpp ay baadoola la seen bopp rek nañ fi nekkee seen bopp keese gi lañ fi nekkee mais askan bi nekkul ñu fi dama leen xam parce que yow balaa ngaa dem ci askan bi rek élection am da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy fay ba élection jubile dañuy taal lamp yëpp bale tale yi ba mu set wécc ba élection yi bu ñu gañee fayaat lamp yëpp bàyyi mbedd bi salte yi lépp mais gis nañu loolu parce que xam nga état nañu war a bàyyi affaire politique si li ñuy def affaire yëpp du politique yërmande la ak liggéey la parce que suul bukki la ñuy def tey ni wàññi ceeb wàññi diwlin yokk gaz yokk pétrole yokk essence di kaas gaa yi kaas loolu ni dem wàññi gaz wàññi pétrole wàññi loolu après ni demaat yokk ceeb non mu tabax la affaire lépp affaire lii la affaire politique la parce que boo gisee ma wax la politique booy wàññi da ngay wàññi loolu lépp nga xam ne yëpp wàññi nga mais affaire politique di def affaire politique loolu affaire dóor la ñoom ñoo dakk dóor ñëpp parce que dóor bi mooy li mu la wax rek dañuy wàññi fee yokk fee bu amee coow ni wàññi fele yokk fee mais loolu dañ yaakaar nit ñi danoo dof Sénégalais yi nañu jàppee dof mais li ma gëm mooy kuy wàññi da ngay wàññi lépp ngay liggéey nag dimbali askan bi président Macky Sall noonu la defoon commencement bi lépp la wàññoon mais lan moo tax ma à la fin di yokk loolu moom moo jaxal te président Macky sama mbokk la parce que Malick Omar Bayal mbokkam la Baba Maal seen mbokk la te seen ma mbokk la kon man mun maa bañ Macky Sall mais dama koy wax dëgg troisième mandat bi moo toog wax munta am munta nekk kon man bu ma sañoon dañu wax góor te wax ja waxeet xaal pulaar moomu ko ñun xaal pulaar moom ni loolu miin non parce que moo ko wax ba pare miine ku mu ngi xaal pulaar a fotaana xaal ko anna a waxta a fotaana xaal ko anna ay pollo ñaamta gàcc a fotaana xaal ko anna aka waxta te fot ak falaa ko waaw a xaal yo woon ko léere parce que loolu gàcce la après si suñu askan parce que ñun kenn taamu nun ñuy wax loo xam ne lu deñ la demal si Louga si mutta gàttaal yooyu kër Basiru taaleen yi
nga xam yaar moo fa nekk ak wax dëgg nga dem Tiwaawoon ñoom it ay pël lan ay wax dëgg nga dem Touba ay wax ay pël lan nga wax dëgg la ñu wax kon pël ku la wax pël baaxul sa maam moo nekkul pël rek mais ki fi baax fépp pël nga te pël kenn xamu ko woon wax caaxaan kenn xamu ko woon di wax lu dul dëgg kenn xamu ko woon bañ a am personnalité am ak goram ak dignité am ak fulam kon président Macky Sall moo waxoon loolu bu ma sañoon parce que bu mu demee ba xam ni troisième mandat bu demee ba erreur boobu du ko arrangé boo du ko woon wax loolu moo jur waxeet li mu léegi leen la moo mën a am parce que ba léegi waxagul day bokkul bokkul mais na seet ku mu jiital mu jox ko réew mi moom mu dem gis nga bu demee loolu ñëpp xam ne kii waxkat dëgg la gor la koo kii toogaat benn yoon lay toog ne waar Macky Sall mu ñëwaat est-ce que comprendre fu ma waxee parce que dañuy xam yow mi waxkat dëgg nga côté gor nga nit ñi Sénégal bëgg na ku baadoo la ku gore la ni bëgg ak ko wax dëgg ak ku yërman nit ñi ak ku jàppale doomu aadama yi loolu laay joxe conseil boo xam ne dama koy joxe li mu sañoon man loolu lay doxee. macha allah loolu am na solo. ñu dem li nga xamante ne tamit actualité la tamit muy ci côté lamb bi. instant bi ñu doon nii Balla Gaye Boy Niang jeex na. ñu doon ñu dem ci Reug Reug Sa Thiès. ñooñu sama xarit Balla Gaye nit ku baax la sama xarit la. nit ku baax la ba mu xol bu rafet la. macha allah. ñu dem ci Reug Reug Sa Thiès. ba si Boy Niang sama xarit la dem naa ba këram yaayam mu toog nii Boy Niang toog ma toog nii. Fati Soxo moom ma boole ma moom Boy Niang menn mii sama xarit la moom it wax dëgg yàlla Pikine la dëkk ni boole ma moom Fati Soxo moom mu nekk ku baax ku yaru moom it kon ñoom ñaari sama xarit lan waaw. waaw Serigne mu ngi si ay affaire mu ngi si mais xam nga ñaar côté yow mënu ma si woo ñaan parce que ñoom ñëpp sama nekk sama waay la lu ma loo ñaan mooy képp ku si am ndam na la jik rek parce que Balla Gaye sama xarit la ndoo mu ma boole ma moom xam nga loolu. kii nu sax Boy Niang fat si sox mooma boole dem naa ba kër Boy Niang ma toog ak moom waxtaan ak moom mais loolu am na si musique am na si affaire yooyu am na si parce que gars yi moom dañuy ko jëm di def affaire rek. macha allah loolu moo xam naa ne kon doo ci mën a wax dara ndax say xarit lañ. bu ko cee wax daal bàyyi ma noppi rek am na benn buy ñëw Reug Reug Sa Thiès. waaw Sa Thiès sama xarit la man daje nañ benn resto ak benn Thiès. Sa Thiès moom sama xarit la. moom ngay ñaan wala ngay ñaan. non xam nga booy ñaan moom da ngay ñaan Sa Thiès. dama sañoon moom ngay ñaanal mu am ndam. mais sama xarit la. mun ma ñaanal keneen ki Reug Reug xaw ma ko ma Sa Thiès laa xam. mais moom yàlla na ko yàlla mbay ndam. yàlla na ko yàlla mbay ndam moom laay ñaanal de. non wóowu ma nag. wóowu ma mais wax dëgg yàlla moom laay ñaanal. wóowu ma mais bu ma sañoon moom dañ mu daan. wax dëgg yàlla bu ma sañoon sama xam-xam laa wax sama yéene laa wax. sama xam-xam da ngay utiliser xam-xam. non xam nga balaa nga utiliser xam-xam. niveau si la nga doog utiliser. mais sama kàddu sama yéene laa am pour moom mu daan. waaw parce que xam nga léegi Sénégal mu doon gaaw yóbbu si ni ki vaar. waaw am naa yéene daal pour moom mu daan bëgg naa mu daan daal ndax sama xarit la. Ama Baldé Gris Bordeaux. ñoom ñëpp wax dëgg la xaw ma si kenn. non Gris Bordeaux wax dëgg la bu ma sañoon moom it mu dagal dina am ndam parce que Gris Bordeaux dafa am koo xam ne suñu xarit boo xam ne ku dudd libaas mbeng koo xam ni wax dëgg la mbokkam la mun na wax xaritam la kooku sama xarit la te koo xam ne koo ku mu faral rek moom laay faral ku mu sañoon gën Gris day am ndam waaw. mais loolu mun na nekk parce que affaire moom ligganteel la rek parce que boo xoolee moom Gris Bordeaux moom ku am ak sëriñ la ku am ñaan la il faut nga xam loolu xool na ko bu muy béree kan Bordeaux yaa ngi gis kooku am na xam-xam de am na ñaan il faut nga xam ko waaw. mais yow kenn woo si la pour nga ñaan ci loolu. non wóor ma xam nga man comme lu ma waxee xam nga man jour yi dama si liggéey yu bëri. jour yi dama si liggéey yu bëri. mbër yi dama si liggéey yu bëri ministre dama liggéey yu bëri mais balaa ma si liggéey dañ maa woo wala kooku ñëw si man tooga man wax ma lii laa soxla ma defal ko loolu. macha allah waaw. gis nañ tamit benn mbir boo xamante ne dafa dal kenn xamul lan la mais comme que jàkkaarloo ñëw dinañ la ko laaj. muy mbirum oto boobu ñuy gis ñu ne dañoo ñu doj ci kaw lépp. waaw xam nga loolu noonu la rek xam nga tey noonu boobu dafa sonn parce que koo xam ne dafa yor ay milliards. ngay jënd oto bu bees nga toj ko de jënd naa benn oto rek jënd naa benn oto range da koo toj ba em la toj ma jënd range waaw bu tojaatee ma jëndaat benn range noonu la rek affaire noonu la soxor iñaan Ablaye mu ngi dem du dem moo tam toj ko
mais après ñu bëri dañuy wax lu tax xanaa sax yore woon ay jinne bi ñu koy toj ak ñoom mais jinne yi man yamalu ma ko woon si oto bi jinne yi yóbbu ma si oto bi jinne yi yóbbu ma ko si kër yi jinne yi si pour man la ak li may liggéeyal ñu bëri dañuy wax loolu mais il faut ñu bàyyi loolu xanaa yore woon ay jinne bi ñu koy toj ak na sama jinne dafa yoonam dafa nekk si tey bu ma tëjoon si néeg bi di tëj néeg bi yow nga bëgg toj sama télé bi yow mën nga ko toj parce que maa ngi si biir néeg bi tëju il faut bàyyi loolu mais kooku noonu la mu tojee na tojaat boobu gis na jënd naa beneen range dafa toj dem BM bi ma dem jënd range na tojaat range bi ma jëndaat beneen rek bu taayu du ma bàyyi ba këram ma koy xam na toj bu ko tojee na tojaat beneen ma toño rek parce que koo xam ne yàlla da ko may ay kër Tivaouane Almadi Thiès Louga fu nekk mu am fa ay kër fu nekk mu am kër nga bëgg nga koy lii boo yàqee beneen kër gi rek mu nekk beneen kër gi ki may digal loolu boo bëggee noppal xam nga ne def da ngay dem ba sama compte mooy Sibiyawo wala beneen bi mooy BS nga dem foofu nga laajte Mamadou Ndiaye directeur bi mu wala fi compte bi nekk nga taal ko boo ko taal nga noppal mais taaloo compte bi doo mënoo si dara da nga dem fi compte milliards yi nekk nga taal ko boo ko taalee nag nga nekk si jàmm mais boo taalul moom oto boo toj ma jëndal beneen rek ba keroog ma lay jàpp ci loxo. maa ngi def parce que gendarmerie yi ñu ngi def seen liggéey te incha allah bi am na benn kër boo xam ne côté boobu dafa amoon ay caméra fi mu gaare woon parce que gaare woon sama buntu kër beneen côté bi mais foo am na caméra gars yi dinañ dem foofu dinañu xool ni ngi saytu loolu ku ko lii mais bis bu ko jàppee moom dina wax lu leer lu tax moom muy jublu di yàq sama oto mais lu ma ko xamal mooy yàqul de parce que balaa nga yàq rek da ngay jeexal sama milliards yi du nga dogali mais ba tojee oto bi yàq oto bi ma jëndaat beneen oto rek foo laal ba keroog ma lay jàpp. macha allah si Ablaye. su ma lay bàyyi nga tàggatoo rek xam naa dama la joxe tey question ma lay bàyyi nga tàggatoo waale incha allah. internet bi ñi nga xam te ne ñu nekk ci internet di saaga sëriñ seeg di saaga mag ñi di saaga ñu baax ñi di yàq der doomu aadama yeeg yooyu tey lan nga leen di wax. ñoo danoo torox xam nga wax naa la yow mii wala man mii. boo amee teraanga yu bari nga am alal yu bari doo énervé ku énervé donc moo jàpp sëriñ yu baax yi di leen saaga parce que amoo lu ñu am mais koo xam ne poosam fees na am na avenir mu ngi defal njabootam mu ngi toppatoo ay waajuram mu ngi toppatoo lépp lu mu bëgg jënd mu ngi lii bu la am ne poosam mu am kooku du tal saaga kenn ñu ko defee doonoo torox am nu dara képp kuy toog di saaga xamal ni sa nelaw doyul mais sa nelaw bu doyee dëgg-dëgg doo saaga moo tax xoolal ñi commencé saaga yëpp bu ñu demee ba commencé ñi saxal leen sex xam nga sex comme petax ak doomam mu saxal ko dara rek day noppi ñi saaga ñoom ñoo Californie ñoom ñi yëpp ñu doon saaga yëpp bu ñu demee si Macky Sall mu saxal leen dañoo noppi kon bu ñuy saaga amuñu woon moo tax da ngay bëgg ni ngay saaga di saaga pour ñu saxal la pour nga mën a noppi. est-ce que la parce que ay pexe parce que sa nelaw doyul yaa ngi bëgg faj courant wala nga faj leneen amoo ko mais da ngay énervé da ngay saaga rek da ngay bëgg da ngay yaakaar ni saaga moo lay may dara mais moo tax nekk nag ku am xel na bu ñëwee da ngay saxal dara rek nga noppi ñi fi du ñu saaga yëpp noppi nan ñi doon saaga yëpp noppi nan ñi doon saaga yëpp noppi nan parce que dañ leen saxal képp kuy saaga kat rek buñ la sexlee wala nga commencé am dara rek noppi nga mais kon waaw kon baax na kon lu may tàggatoo mooy réew mi suñu réew la na fi yàlla dafa jàmm yal na yàlla yokk jàmm yàlla may nu wërsëg may li teraanga àdduna teraanga laaxira yàlla jàppal ñu ñëpp képp ku may seetaan mi na ngi nekk si hôpitaux yi nekk si prison yi yàlla ne yàlla def ni génn foofu bañ tu fi delluwaat ñu ngi si hôpitaux yi yàlla ne yàlla fëgg seen bopp ni wéraat ñi nga xam ne suñu waa ñi nga xam ne ñoo jiitu mooy nekk si armée yàlla ne yàlla guddal seen fat yàlla ne la yàlla dugal aljana ñi nga xam ne ñooy seetaan encore yàlla ne yàlla guddal seen fan loolu laay ñaan wasalaam